nga amaat beneen xam-xam boo xam ne nit ñi dañ la ci coow moo ñi nga xam ne dañ leen di tëj ci kaso yi ba xam ne ñoom mënuñu sax bind am na loo xam ne yow soo leen ko joxee wala soo ko joxee ñiy dem si ñoom ci saa si dañuy génn ñu bëggoon rek nga waxtaanal ñu si loolu. dafa am lu ma lay njëkk a mosal. gis nga ku ñu woowati tribunal wala ñu woola kaso wala police woola wutal ab bant bu ñu naan mbuttum kewal reen boobu ngay ut wala bant bi boo ci am baax na. nga seq ko sa gémmiñ di ko soccoo dem boo àggee ba ki nga xam ni moo la woo xapp-xappalal say bët rek bàyyi ko mu wadd gis nga na mu waddee foofu fa la coow li di fa yem lu ñu mën a coow yi ay gañe lu mën a xew boo tooñee ak boo tooñu loolu faalewu ko sax mbëttum kewal ngay wut nga seq kii amul jullit amul njaago amul chrétien amul juif ak ku mu neex na ko jëfandikoo bant bi ñaam mbuttum kéwal ngay seex di ko soccoo ba àgg foofu nga xapp-xappal say bët mel ni kuy kebatu lañ koy woowee xaw ma nga bàyyi ko mu wadd coow loolu fayda mag ñi daan nañ jël mbaam daal di jël moso perkaal boo xam ne dañ koo dag natt néew ba mu des ñu dagg ko ci ñu jël bopp mbaam laxas ko ci ba bopp yëpp muuru ñu dindi ko mel ni lu ko koloo dem wuyu ji xam nga li ci gën a yéeme ku la tëj faatu moo tax tooñ baaxut yàlla nañu yàlla mu xam nañ ci yoo xam ne buñ ko fi waxoon nit dana ko jëfandikoo tooñ nit ñu dem police mu ba ko fa ñu dem police ñu ba ko fa waaw waaye nag li ma mag góor ga waxoon ne ma del wax waaye bu mu ëpp xam nga lu ne tekk lu fees ba ne tekk kooku yëngal dara di ko yëngalu ci àdduna waaw Sëriñ Aliou Niang lan moo tax ñu gis la gën laa min ci xam-xamu simbin bi que ci wàllu alxuraan bi. waaw xam nga jat dafa doon xam-xam boo xam ni dafa barkeel waaw góor ga dafa maa wax ma ne ko gis nga Kumba Saara téere bi moom la tudd góor ga ndeysaan ba mu tollee ci tarbiya yàlla dafa dogal mu yoroon xam-xam bi. dafa am histoire bu gàtt bu ma lay nettali mu yoroon xam-xam bi jële woon ko ci kilif muy xam-xamu jat dëgg la moom laa gën a maîtriser waaw te it sama fierté la waaw xam nga di nga dafa gaaw léegi ci jamono ji ndax waxukaay yi dafa bari te ñi xamut ndeysaan dañoo gaaw a di nga nit ci xam-xam moo tax bëgguma di toog sax ci plateau di jat xam nga lu tax damay bañ nit ki jël sa vidéo photo ko jël ci page bu gàtt commencé laa génnee fu nekk commencé laa tuumal shirk yu kenn xamul te xam-xam yooyu la fi mag ña xamoon laata alxuraan di fi ñëw te ba alxuraan ñëwee taxul mu des fi parce que li ci ëpp ci jat yi da ngay dégg mu ne la saalaali Muhammad waalaali Muhammad gis nga saalaali Muhammad waalaali Muhammad mu naan midee si àll gis nga yooyu mag ñi daan ko ci moonte mënoon na ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad waaye waxu ko dane saalaali Muhammad gis nga maasam yooyu boo ko corrigé nga def dara ci jat gi danga ko réccu boo tëddee waaw kooku amul xaare ma ñëw doo tëdd mukk te doo ko réccu mu ne li tax mu bindee ko noonu moo ko xam moo waral loo ci jëfandikoo mu baat kenn dégg nga mag ñi nag yàlla da leen a dénkoon xam-xam yooyu ñu bàyyi ko fi te it suñu borom dogal moom laa gën a xam waaye maa ngi ci sant yàlla it te it xam-xamu alxuraan ñu ngi ciy sant yàlla it ñëwuñ ci kenn waaw di wax nag lépp loo xam ne rek nit ma ngi ko am muy jafe-jafe ak muy tumuraake dama lay jox jot gu yomb dégg nga da ngay fexe boo xëyee suba booy génn sa kër nga ne bisimilahi mucc arrahmaani mos gis nga lu say jafe-jafe di rëy doo ko yendoo te doo ko ñëwaale génnul ci alxuraan ndaxte mag ñi lépp lu ñu génnee ci jat li ci ëpp taxut ba alxuraan ñëwee ñu génnee ko ci gis nga jat yu ndaw yooyu ngay xeeb mag ñi daan xëy tey ji bisimilahi dëgg ku ma bëgg dëgg ci bés bi ba ma
nga ñu xoolaat ci kaw ne bisimilaay xool ku ma xool ci bés bi danga ma fi ba gis nga yooyu ngay xeeb naan kàddu yu ñàkk xorom yooyu dégg nga fekk mag ñi lañ ca namoon ñoo ko xam ndax jat dafa yàgg ci ñu bërëb te du ku nekk moo ko mën a dindi te du ku nekk moo ko mën a yàq te jat dafa barkeel Kumba Saare gi may wax am na lu ma ci doon wax tey ji ku ko dégg da ngay umu ku ko dégg da ngay umu waaye gis nga nit bu la xoolee bët bu aay ci bés bi lañ koy tëra rendi ko bàkki surtout ba ku xam-xam ci bés bi lañ koy tëra rendi ko ci déglu rek waaye lay wax ji mooy umu yi moo tax mënoo wax yu bari ci rajo am na sangat giñ ciy def dégg nga am na sangat yuñ ciy def waaw dañu bëggoon rek nga waxoon ñu nga waxtaanu si gàllaaju foqet nga waxuñu si tuuti rek waaw xam nga wàllum foqet waaw saaka da nga dugg jat xam nga foqet amul alfaan ñëpp jat da ngay dégg si biir jat gi mu naan farat foqet farat mooy fuurux mu ne farat foqet waaw dégg nga ku am ma am ku ñàkkin ma am dégg nga farat seen wërsëg foqet mooy fuurux seen wërsëg foqet moo nekk nii moom seede yàlla képp koo xam ni tey yàlla dafa dogal nga nekk ci bërëb di liggéeyal ay nit nga seetlu ci ñoom ñuy jaay te yow jaayoo wala ngeen bokk benn liggéey ba nga koy tàmbali ñoom fekkewu ñoo ñëw taxaw ba noppi saa su nekk ñoom ñuy am client te nga njëkk leen ci liggéey bi wutal gàllaaj gi muy foqet moom sa loxo ndeyjoor nga koy takk nga seere ko ba mu àgg gis nga li ci gën a yéeme nit ki bu waxaaleeg yow day mel ni jamono jooju ku yeew modd du yëngu waaw rek la waaw rek moo tax bugguma cee sori sax ndaxte dafa doon loo xam ne tarjumaan gi tey bu mu ko fi indi woon émission bi mën na def 2 heures de temps du àgg ñaari sangat yi ñu leen indil nag moom lay ànd ak gi ci njëkk tey jii képp koo xam ni yaa ngi takk gàllaaj gi mu dem si sëriñ di fa yóbbu sa tur naan seetlu naa si moom day jaay ba doyal ñuy door di jaay yóbbu fa sa tur balaa ngoon ñu tàggee la ko xaaral ma ñëw kii moo waral gàllaaj gi boo ko takkee boo demee ba gisatoo ko bayre gi day des si yow bañ na bu ma ko fi ibbi woon doo leen noyyi ndax xasaw waaw saafara si bu ma ko fi ibbi woon doo leen noyyi dañuy dem ba ci néegu xorondong ñu suul ko fa juróom-ñaari fan kenn du ko sulli juróom-ñaari fan nga koy suul ci néegu xorondong kenn du ko fa sulli boo koy sulli di jël juróom-ñaari kilo dugub sotti leen ko fa waaw li ci gën a yéeme mag ñi nee nañ boo ko jëlee bul gees boo geesoo rek gàllaaj gi yàqu na dafa am loo xam ne mënuma la ko cee wax ndax kii toog waaw kii bañ na ko ba yeew bu mat la góor gi ma ko jox dana ma nag foo fekkee ñu koy rey buñ ko wëree ren balaa ren di déwén am kenn ku manqué ci ña ko waroon waaw mu yeew bu mag dafa yéeme lool man damay gis sëriñ si léegi ku nekk yor ab yeew di génne man yeew dama koy rek jël dawa lekk moo tax man bu ma gisee yenn caaxaan yi ci jamono ay ree la may def font gi dafa bëri font gi moo bëri ay dañu leen dem liggéey ñu bàyyi yu bëri amut solo dégg nga kii moo nekk nii waaw yeneen yi nekk yii pour waa Europe la xam nga ñoom tey mënoo leen yónnee ndox waaw bii moo nekk nii waaw dégg nga bii moo nekk nii dégg nga waa Europe mënoo leen yónnee ndox mi waaw dégg nga kii ngay gis moom garabu ngóora la waaw déet kii garabu indi xaalis la kii mooy garabu ngóora gi dégg nga kii wàllum xaalis a ko tax a jóg kii wàllum ngóora dégg nga kii ngay gis mooy kii moom pour gàttal la ko muy shifaatun kulli daa'in moom la ko mag ñi di woowee faj mboolee mi feebar pour gàttal la ko naan lay lii lay faj gis nga nit ki bu ko jàppee dana mel ni eau de javel na muy def koro ba mu juddoo ci ndeyam ak baayam lépp lu mu fekkoon ci yaramam dina ko dindi ba mu set fekkal nit ki gën a umu nga jox ko dana ubbeeku ba nga ne lum laal fekk daa raxas yaramam rek waaw dégg nga waaw ñaar yi moom dama ci bëggul wax sax essence yi damay bàyyi ba beneen émission waaw jërëjëf waaw léegi di kii bi déedéet mënoo tëjee sëñ bi parce que bi ngeen nii affaire xaalis sama caméraman ñu ngi lay xool te boobu daf leen intéressé dañu bëggoon nga wax ci tuuti rek balaa ñuy tëj émission bi waaw wàllum xaalis bi waaw xam nga bii li ci gën a neex mag daf ma cee wax lu am solo
nee na ma gis nga lu jafe-jafe rëy xorom rek nga koy boole. sangoo ko 21 jours. ok sëñ bi joxe sa numéro téléphone ci plateau bi comme ça ñu mun ko bind si kii bi ñi seetaan mën a jël numéro bi. waaw numéro bi. numéro bu njëkk bi man numéro téléphone ndeysaan dama cee jàpput sax lu bari. benn bi mooy 78. waaw 287 25 44 beneen bi de xam naa da nga ko laaj gone yi boo noppee. waaw ñoom ñu jox la ko nga bind ko ndax jàppuma ko. waaw dégg nga. bële daal laa jàpp ndax laaj gu bari gi. waaw muy 78 287 25 44. boobu daal laa xam ne jàpp naa ko. waaw as néew waaw. waaw dégg nga jërëjëf. waa kay jërëjëf sëñ bi. waaw ba beneen émission incha allahu rabbi. ñu waxtaan si yeneen xam-xam. waa kay mbokku téléspectateurs ñu ngi leen di jërëm di leen jox rendez-vous suñu beneen émission.